mbokk yi ñu sant suñu borom suñu kéemtalaay kàttan moom mi ñu may ñu fekkee ñu tal ñu mën di jéggalu ci li nga xam ne mi ngi rëcc ci ñun di nekk ay bàkkaar ak i tooñ yu bari yu nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci moom ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg di delluwaat ci moom di wax ne amul kenn ku nga xam ne jaamu ga mën na ko amal njariñ lu dul rek mu jaamu suñu borom subhanahu wa taala waaye ñàkk gaa jaamu nag loram lay nekk ci moom mi ko ñàkk def di ko wéetal di wax ne moom rek kon moom mooy borom bi subhanahu wa taala ci lépp ci loxoom rek la tegu ak si sañ-sañam ak i dogalam di ko sant ci li nga xam ne am na ko ci mbaax ginnaaw bi mu bëndee jaama mi mu yónnee leen ay yonent yu bari te ki ci mujj mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu seede ñun ñëpp ne ñun ñii fi toog ne ak ñeneen ñu fi nekkul ne matal na liñ ko yónnee woon di ñaan yàlla na yàlla yokk xéewalam ak lépp lu nga xam ne moom la koy defal ak njabootam ak saxaabam ba ñun ñii mu boole ñu ci ba keroog yawmal xiyaam ñu bokk ci ñi nga xam ne kat dañuy am mbégteem ak mbégte suñu borom subhanahu wa taala mbokk yi suñu xutba dañ ko tàmbalee ci benn aaya yàlla mu ne nit ñi de fii ñu toll ni jege na leen bis pénc bis bi nga xam ne si lañ leen di xisaab ku nekk ñu taaj la wax la li nga xam ne loolu nga def àtte la ba xam da ngay dem ajjana wala doo dem ajjana da ngay am ngërëmal yàlla wala doo am ngërëmal yàlla gi ñu doon wax léegi mu ne waaye loolu doy saa su ne ñu won leen ay màndarga ne ñoom fii lañ war a teg seen tànk te bis bi jot na jege na mu ne waaye koo ci gis ma nga dumóoy ma nga sàggan ma nga nekk ca la nga xam ne loolu la ne gëmul sax wala bàyyiwul xel sax ne ci liñ koy wax ni ci li la war a nekk bu ñu xoolee mbokk yi tey ci loolu lañ nekk tey démb man ñu dëkk cité enseignant gis nañ dem naa fa benn dëj bu nga xam ne wàcc na liggéey ñu denc ko waaye bu ñu yaatalee ñaar wala ñetti semaine defe naa matul ñetti semaine ñu ne ñu diggante Turquie ak Russie benn tremblement de terre suuf moo fa yëngu 45 secondes la def 40 000 morts 45 secondes 40 000 morts yàlla mi ngi ñuy won ay mandargam waaye mandarga yooyu gisuñu ko parce que dafa am lu ñu teg suñu bët li ñu teg suñu bët mooy ne jàpp nañ ne ñun war nañu nekk war nañu taxaw war nañu dund gu nga xam ne kat xëy na lakalal lu bari gisuñu sax xéewal googu xéewal yi ñaar la bi ci njëkk mooy jàmm ji nga xam ne suñu borom may nañu ko nga xam ne ñu ngi leen doon fàttali keroog ne l'islam lu tax ñu tuddee ko islam jàmm jala moo tax mu war a fës ci lu nekk waaye ñu ngi leen doon fàttali ne Serigne Touba bañ ko laajee radiyallahu anhu dafa ne jàmm moo gën fii jàmm moo gën fu ñu jëm yàlla ñu ko suñu borom may waaye nag est-ce que ñun ñu ngi def jàmm parce que dañ ne jàmm kan moo koy am mooy ki ko yéene di ko wax di ko dox di ko def mais dafa mel ni ca la nga xam ne moo nekk fii tey feeñ fii fësul si suñu bëgg jàmm ci ñun ana lan moo tax ñu wax loolu suñu borom may ñu làmmiñ suñu làmmiñ bi ñu war ko cee sant di ko ci fàttali mais lan lañ gis tey dañuy gis ne li xew ci pénc mi nekkul lu nga xam ne lu rafet la tey ñaari camp moo fi am daanaka da ngay far fii wala nga far fee boo faree fee loo wax du noonu boo faree fa sa des loo wax du noonu ñu nekk ci digg bi amuñu jàpp nañ ne ñoom fa ñu far ku nekk fii nga far wala nga far amul kenn ku nga xam ne war ngaa mën a taxawaay bu nga xam ne taxawaayu diggu doomu la mu wóor na ne yow lii ngay wax yàlla rek moo tax nga di ko wax gisatuñu loolu gëmatuñu loolu moo tax semaine bi yëpp ñuy dégg ci internet bi ci rajo yi ci réseau yi ñuy génnee kàddu yu nga xam ne kàddu yu ñaaw la jëme ko ci non seulement ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo ci wàllu politique mais di ko jéeme sax ci kilifa diine yi kàddu yu nga xam ne nu mu ñaawee dafa jéggi dayo ndax loolu nekk na lu nga xam ne lu war la te yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ne doomu aadama li ëpp ci bàkkaar yu muy def mi ngi tukkee ci làmmiñ bi nga xam ne moom la yore parce que da koy boyal rek di wax parce que neex na rawatina nag comme jamono jii ñu toll nga xam ne jamono yi réseau la lu la neex nga wax lu la neex nga teg ci kaw nit bu fekkee gisoo dëgg nga inventé dëgg teg boo gisee dëgg nga daal di koy soppi jàpp ne lii la te fekk ne nekkul lu nga xam ne kat lu war la ci kaw loolu mbokk yi
ñuy dem ba ci biir am ku ne yàlla dafa bind nit mu bañ a jaamu moroomam tey jaamu yàlla ñu jël wax ji wëlbati ko ne kooku wala ñooñu dañuy xeex tarixa yi ndax loolu la wolof day wax ne wax jiy wax bu rafetul wala bu neexul nopp bi koy dégg mën a rafet mën a neex man mi jàkkaarloog taxaw doomu aadama bu ne jàpp ne ñetti façon nit rek a nekk ci kanamam ki ko gën moom lay faral di roy wala mu koy war a roy saa su ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi wàcc ak ñi ko topp ba ñëw fii ñu yegg ñoom ñëpp a ñu gën kon dañ leen a war a roy kon kooku amoo droit dara loo koy sikkee ki nga xam ne yéen a yem jàppal ne ni yow la mel mais boo amee xel da nga naan moo la gën lan moo tax moo la gën mooy da ngay jàpp ne am na qualité ak ay défaut mais man du ma xool ay défaut am ay qualité am lay xool di xool lépp lu nga xam ne qualité la ci moom te mu nekk défaut ci moom ma xool man nan laa koy mën a wëlbatee ba mu dañ keneen ki nga xam ne nag mooy troisième nit ki mooy ki nga xam ne jàpp nga ne kii nekkul ci lu baax nekkul ci lu rafet nawlawuloo boo ko nawloowul bis boo waxee ci moom lu ñaaw xamal ne yaa ko yées ñett yi rek moo fi am kon léegi ñun nan la ñuy def kooku wax loolu ñu jël ko teg ko ci tarixa yi bëgg a fenqale ñenn ci jullit yi wala ci réew mi ak ñi nga xam ne ñu leen di wax ni ñi ahlu jamaa wa sunna wala ñi nga xam ne naan dañuy xeex tarixa yi est-ce que loolu mooy li nga xam ne moo li nekk ahlu tarixa wala ñi nga xam ne tarixa la ñuy topp ñoom ñëpp yàlla la ñuy jaamu ñu benn doomu aadama lu tax ñu leen ko bëgg a féetale yàlla kese la ñuy jaamu li ñu wax mooy li nekk il faut ñu bàyyi lu ñuy wax manipulation ak fu mu mën a jóge mooy lan jaxase xelu nit ñi ba nga jàpp ne kii lii la wala nii la te fekk ne loolu dara amu ca la muy jur suñu borom moo ñu ko wax fitna lay jur bu nga xam ne ñëpp xam ne fitna bu jëm ci askan su wàllu xeet wàllu der wàllu race wàllu diine caaxaan fayu ko lu tax ñu fay jëm xool leen li xewoon deuxième guerre mondiale xool leen li xewoon Afrique du Sud xool leen li xewoon Rwanda gi te da ngay dégg ci rajo bi nit wax yu nga xam ne jëme ko ci askan wala ci xeet bu nga xam ne ci ñun la ci penc mi yow da ngay tas sa nopp naan waa kii lu mu fiy def waaye dañ koy bàyyi muy traîner parce que jàpp nañ ne am na fu nga xam ne su ko neexee mu wax wala su ko neexee mu def nekkul lu nga xam ne lu yoon la ala kulli xaal moo tax day baax ci doomu aadama bi saa su ne mu xam ne làmmiñ wiñ ko jox nekkul pour wax lu bon mais pour sant yàlla pour fàttali ko suñu borom saa su ne fàttali ko boobu ak sant suñu borom mooy tax mu war a moytu lépp lu nga xam ne mooy yàlla la ci làmmiñu lépp lu nga xam ne day indi mbañeel ak ndooneel ak lépp lu nga xam ne day tas aw askan wala aw xeet ndax suñu borom moo ñu ko wax li gën a tuuti mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmin min qawmin asa an yakuna xayrun minkum bu leen di xas kenn xëy na ki ngay xas moo la gën fuuf loo ko gënee te yéen sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy fàttali ne kullukum min aadam wa aadama min turaab ñëpp ci aadama lañ jóge te aadama mi ngi jóge ci suuf yàlla ci suuf la ko bindee moo tax suñu borom di la wax ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu lu mu ci teg inna akramakum inda allahi atqaakum dama leen bind ngeen jóge ci aadama ak awa ma def leen ay giir ay xeet ay bëri ba ngeen xam ne da ngeen tase ku nekk la nga mel na ngay waxee ngay gëm mu ne ngir lan li dafay insister laa mu tam kii la si insistance la mu ne lan ngir lan ngeen xamante boobu mooy lan ku nekk am na lu mu am ta sa morom amu ko mooy lan kon xéewal googu yéewal suñu borom defal la ko def keneen mu ne lu mu bëgg mooy ngeen ànd booloo jàppoo ngeen di weccoo jëflante bu lan jëflante bu rafet nee na ku jëf loolu yaay ki gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla nee na kooku mooy ki nga xam ne moom laay gën a teral kon ñu xool li nga xam ne loolu la ñuy wax ci nit ñi ci askan ñi parce que dañuy yëkkatiwaat beneen fitna bu nga xam ne yàlla ñu ci yàlla musal parce que bu tàkkee du fay wala du gaaw a fay wala bu fayee tamit dafay def ay tërgën yu nga xam ne du ay léget yu nga xam ne du gaaw dootul dañati wana yéen sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xaraam na ci bépp doomu aadama mu ne mu wax yót génn kàdde bu safaane gu ñaaw jëmale ko ci kenn ci yenent bi te day ci yenent yi mu ne da ngay toog kii diw parce que diine ba dee bokk rek wax lu nga xam ne lu ñaaw la wala gëmatul dara mu wax leen lu ñaaw la mu ne xaraam na yi tamit mu jëmale ko ci borom xam-xam yi
man borom xam-xam bii laay topp lii la wax wala kilifa diine gi lii la wax ma jël ko di ko wax ba nga xam ne wax ju ñaaw la lan laa ci jublu parce que jàpp naa ne man maa nekk ci dëgg saa su ne ñu fàttali ko fii kan moo nekk ci dëgg kan moo nekk ci dëgg ñun ñi fi toog jàpp nañ ne ñoo nekk ci dëgg wallahi man li ma gëm laay wax ñoo nekk ci dëgg mais suñu jullee fii su ne saa su ne ñu fàttali ko di julli gi day jaar yoon mais julli gi est-ce que nangu na kan moo mën a taxaw ne julli gi nangu na yàlla nangu na ko moom bu jullee beram julleem daal di beru nga julli sa julli beru kan la ci yàlla nangul julleem kan la ci yàlla rejeté julleem kon ñuy xool xam ne ñun ñoo bokk lépp te lépp dafa war a ànd moo tax muy dàq ne lépp lu nga xam ne kàddu gu ñaaw la jëm ci ku nga xam ne yàlla moo ko yabal wala muy yenenti wala alquran comme niñ koy gisee léegi nga xam ne ñun màkke nañu déggoo jàppoo suñu biir ba nga xam ne léegi da ngay gis ñuy lakk alquran ci àdduna bi kenn du ci àddu wala ñu ci àddu ñu néew la te suñu borom lu mu ñu waxoon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum moo li nekk werante xuloo dabaa xiiroo ŋaayoo ngir lan adduna ba nga xam ne léegi jullit yi ku leen bëgg a def dara doo sonn doo uti keneen jullit ngay ñëw fenk ko ci kaw moroomu jullitam mu nangu parce que gis na ne am na benn intérêt bi nga koy jox jàpp na ne bu paree loolu mooy li nga xam ne mooy li koy arrangé fan lañ ko teg ba pare suñu borom may ñu nag ci Sénégal gi ci pénc mi lu nga xam ne amul fenn léeg-léeg damay wax ay nit mën na leen yaakaar naa de sama yaakaar la am bu yenent bi ñëwoon ni ñuy doxalee Sénégal ba mu yegg si fii ba balaa muy yegg si ñii ko bëgg a yàq mooy lan dana ko nangu man Seck laa sant kii géey ñu ne kal lañ su ma demee këram daf may jaajal ma lekk kii ne pulaar la kii ne séeréer la kii ne joolaa la kii ne séeréer la kii ne leen nga ànd da ngay ñëw da nga fay am place par la force ñemewuñu wax wala ñu def la lu nga xam ne safaan la parce que dañuy xool ne am na lu nga xam yéen ko bokk loolu créé nañ condition yu nga xam ne fexe nañ ba nga xam ne ñii foo leen fekk ñooy ànd ñooy bokk ndey bay demal lébu yi sant boo dem di nga ko fa fekk boo bëgg boo demee parce que ku ñëw ñu fat la woon moo tax damay rafetlu seen woote bi ñu doon def ku ñëw ñu fat la xam na lañ ko defee amul sant ñoom ku ñëw rek ibadullah nga jaamu yàlla nga dangaa am sa cër boo wane ne yow mën ngaa sol ay veste ak ay yu dul weex ñu ne la fii ku fi ñëw ñëpp lu weex ngay sol amul parce que man su ma solee sama mbubb bu rafet ñoo bëgg a wan kii wala nañ ma jox cër ñu ne la déet amu fi fii ñun ñëpp ñoo yem amul sant amul leneen nga dem feneen ñu nga wax leneen ñu ne la xoolal fii yàlla rek moo fi nekk balaa ñuy tàmbali mës naa julli ci seeni barab yi mais balaa ñuy tàmbali dañ lay zikral di la zikral ba nga xam ne bis boo kàbbaree sa xel du génn ci julli gi lépp ci yàlla rek lay dem ba baa ngay pare buñ paree tamit dóoraat ay zikr xanaa du loolu lañ soxla ku nekk yamale sa moroom ak sa bopp ak sa moroom nga jàpp ne sax moom moo la gën beneen bi ci topp mooy ñu jàpp ne suñu boroom am na lu nga xam ne suñ ko bàyyiwul daf ñuy alak bu kenn wax ne suñu penc mi nit ñu baax nga fi duñ ñu alak wallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bi mu taxawee wax ñu ne ko sahaaba ne ko anuhliku wa fiina saalihun ndax ñun yàlla dinañu alak alors que si ñun ñoomin Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick a ngi fi yéen sa alayhi wa sallam tontu ne ida anzala allahu bi qawmin azaban asaaba al azabu man kaana fihim Serigne sa alayhi wa sallam neen bu dee indi mbugal di lor bu dee mbugal xeet wala askan wu nga xam ne la ñu nekkul ci lu yàlla gërëm dañuy mooy yàlla wala ñuy foowee li nga xam ne moom la yàlla ne frontière bi boo ko kenn weesu ñu jàll ko comme ni ko di xale yi di waxee ba jéggi ko ba def ci lu leen neex nee na buy mbugal ñi nekk ci biir ñëpp lay mbugal xoolal ñi def ak ñu deful waaye keroog yow mal xiyaam yërmandeem ni dina ko jooylal ca ña nga xam ne ba leen mbugal ma di fekk foofu da leen fekkoon ñu nekk ci lu nga xam ne ci lu yàlla gërëm la ku nekk xam ne histoire xam Moussa ak melentaane ba mu laajee suñu borom lu tax nga mbugal ñi te ñenn ñi defuñu dara mu wax leen loolu mais benn exemple la ngi ni soriwul ajjuma yële weesu matul weer xëy na ñu ne dañ doon manifester Mbàkke ak Touba waa ñi ci yàq seen kii ñoom lu ci seen yoon
yàq nañ commerce yu bëri wala fii ak bi manifestation yi amee mars bi ba la weesu 2020 xaw ma 2021 lan moo fa xew mooy ne dañoo yàqaale ba yàqaale ñi nga xam ne seen yoon nekku ci station yeeg yenn commerce yeeg yu demee noonu pour lan mooy loolu seen yoon nekku ci parce que defuñu dara mais mbugal mi bu dee wàcc day wàcc ba law ba weesu fu nga xam ne moo tax suñu borom doon la wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wa alamu anna allaha shadidul iqaab yàlla mën na ràññee kii mën na koo bañ a def dara mu yóbbu ko waaye bu koy yóbbu xëy na ñun ñooy toog di xalaat naan waaye kii suñ fa ñoon mu yàgg ci kii moom bu xamee ne àjjana la jëm wala ma nga àjjana naan kon lan laa doon def adduna bi kon suñu borom su fekkee gëm nañ ko dañuy teg suñu tànk fi nga xam ne fa lañ ko war a teg te loolu mooy lan ñu moytu lépp lu nga xam ne wax la wala jëf la wala nekkin yu nga xam ne kat fam ñuy jëme nekkul ci li nga xam ne kat lu rafet la li nga xam ne mooy lu ñu war mooy ñu ragal yàlla te loolu mooy lépp lu nga xam ne suñu borom digle na ko ñu jéem ko def ci lépp lu nga dem ci lépp nga xam ne tere na ko ñu bàyyi ko te suñu borom mi ngi naan képp ku nga xam ne jël na yoonu safaan muy yoon nga xam ne wu lay lor la suñu borom nee na wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naar mu ne moytu leen bu leen ànd bu leen jeng jëm ci ñi nga xam ne kat li ñuy wax ak a def yëpp seen intérêt la rek ñoom ñëpp ci bokk yam la leen mooy la ñuy jëm mooy lan mooy dañ leen di dugg safara ba pare jëmee leen safara ñoom mais ñoom jaral na leen ko ndax yow kon yow doo xaal li nga xam ne loolu ngay def moo tax suñ dee dund yi nga xam ne dund yu metti yu jafe yi suñu borom waxoon nañu ko mu ne fa asaabuhum sayyi'aatu ma kasabu mu ne li ñu def laay bàyyi ñu këpp seen kaw ma commencé di leen lor ñi weesu loolu laa leen defoon mu ne yéen i tamit yéen ñuy dund walladina zalamu min haulaay sa yusibuhum sayyi'aatu ma kasabu wa ma hum bi mu'jizin mu ne ñi nga xam ne tamit ñi ngi nekk ci jamono ji di def lu nga xam ne safaan la mu ne li ñuy def laay wëlbati seen kaw mu dal leen walakin kaddabu fa axadnaahum bi ma kaanu yaksibuun loolu du ma sa dañ yàlla leen rek la ñu dundal la ñu digal al iman wa taqwa loolu nag soo ko amee mbokk da lay wér te wóor na yow li ngay def yàlla nga ci jël samp sa kanam li ñu doon wax rek mooy li nekk kuy ut ngërëmal yàlla da ngay yamale ki la xas ak ki la tagg utal ngërëmal yàlla parce que li fi nekk lépp dafay jeex fitna bi jóg na bëri na ba kilifa yi ñemeetu yu wax koo wax ñu ne boo waxee ñu teg sa der lu ñaaw ban Sénégal la nekk ban pénc la nekk te kenn mucc ci li gën a bon mooy li nga xam ne ñun xam nañ ci lenn wala boog ñun liir ko déggu ko te ñun doon nañ ci gëstu yu demee noonu lu ñuy wax ay avatar application informatique la da nga koy jël def ci wax ju ñaaw teg ko wax loolu mën nay wax suba ba ngoon mi ngi mel ni léeg-léeg ñu dégg gaa yi nga xam ne jaay ay poudre mbooto yooyu seen rajo rek la ñu yore lonk fii ngay dox fu suba ba ngoon boo toogee da nga naan waaw mais xanaa kii du sonn moom suba ba ngoon lii lay wax benn rajo la teg daf koy dugal rek teg noonu nga koy defee mu dugg ci internet mu yaatu lool ngay wax nit ku lu bon wala nga nekk bitim réew kenn du wóor na lii dara du ko dal dafay am lu nga xam ne jaaduwul ci gor rafetul ci gor jekkul ci gor te nu mu jekkadee ñàkk jaadoo ci gor noonu la rawee nag ci kaw ki nga xam ne jullit la nañ xoolaat suñu bopp yàlla kat lim ñu war a wax nañu ko kim ñu ko war a indil nañu ko ñun ñoo ci des ndaxte amuñu fenn fu nga xam ne ñàkkee nañ fa royuwaay yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla sàmm yéen yàlla suturaal ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.